bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. Aminata dafa doon jigéen joo xam ne ju am caractère la waaye nag doon jigéen ju baax joo xam ne moom royukaay la ba tax na góor yu bari yàgg nañ ko daldi bëgg ngir baaxaayam ak taaram ak fonk gi nga xam ne fonk na ko diineem benn waxtu du ko daldi raw mu doon jigéen ju baax yaru lool waaye nag doon jigéen ju teey joo xam ne royukaay la ba loolu tax na benn góor buñ naan maar daldi koy gis waaye nag mu bëgg ko lool ngir takk ko soxna waaye nag maar dafa doon góor gu doy waar goo xam ne moom lim lay wan ak liy nekk ci biiram daanaka dadul bokk benn yoon ba tax na bëgg na ndaw si ngir takk ko waaye nag li muy doy waar xam na ne kii jigéen ju baax la su ko takkee dina am soxna si nga xam ne moom la daldi bëgg waaye nag xamul lenn loo xam ne noonu la mën a daldi def ba am ko moom mi nga xam ne moom mooy Aminata waaye maar dafa daldi xalaat ne Aminata mii lenn rekk lay mën a def ngir daldi koy am comme moom jigéen ju baax la te dafa doon jigéen joo xam ne ju bëgg diine la nangoo jaamu yàlla doon ku baax teey te yaru moom day képp koo xam ne takk nga ko di nga daldi am soxna si nga xam ne moom nga daldi bëgg ba tax na mu xalaat kii nan lay def ba daldi jot ci moom waaye xalaat na aw melokaanam ak doyu waaram te it xalaat na ne jigéen ñi nga xam ne ñoom lay nekkal ak di taxawaalu ak ñoom ñépp du ci takk kenn ndax képp kum ci takk ragal na ne ni mu mel avant mu koy takk mën na di wéye ci noonu mu xalaat fan la waram daldi mën a jaar ki nga xam ne moom mooy Aminata mu ne kii daal xam naa ne moom comme jigéen ju baax la joo xam ne ku ko takk di nga am soxna lenn rek laa war a mën a def ba takk ko comme moom dafa daldi bëgg wàllum diine bay boo ma jaar ko ci wàllum diine ngir daldi koy mën a am loolu tax na kii di maar daldi tàmbali di fréquenter ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy Aminata waaye saa yuy dem ci moom da ngay gis mu sol gu yiw su demee di ko wan daldi ne ko nit ku baax la lool yenn yi nga xam ne moom lay xale yu góor yi di nekk moom nekku ci daanaka noonu la gëmloo ki nga xam ne moom mooy Aminata ne góor gu gën la ku ko am di nga daldi am ndax gis na Aminata taar bi nekk ci moom daal xalaat na ne du ko rëcc benn yoon ba tax na ay pexeem rek la daldi def ba ngir am ndaw si nim ko bëggee ndax xam na ne su fekkente ne daf ko daldi gëmloo ne ko dafa bëgg a dund ak moom noonu rek mbëggeel comme ni ko ñeneen ñiy defee du nangu te it bëggul ndaw si rëcc ko lool ndax gis na baaxaayam waaye it gis na rafetaayam bi mu ne kii daal man damay fexe mbubboo comme ni mu melokaanee fexe ba jël ko waaye li doonoon yéeneem moom mooy su fekkente ne dugg na ci moom ba am ko su fekkente ne dem na ba doyal ci moom mu daal di koy sànni fële daal di koy bàyyi dem seeti beneen jigéen ba loolu la daan waxtaan ak ay xaritam sax ne leen kii moom su fekkente ne bëgg na maa jot ci moom pexe mii rek laa mën a teg ba am ko ndaxte day kii caractère bi ma gis ak diine ji ak yor gi ak mbaax gi waaye taaram bii ak rafetaayam bii moom danaa fexe ba duma rëcc te li ma bëgg ci moom lépp danaa daal di fexe ba am ko kon nag su ma defee nii li ma bëgg ci moom dinaa ko daal di am waaye nag mu doxalee noonu ci kii di Aminata gëmloo ko ne ko moom góor gu baax la lool te it jigéen ju mel ne moom mii la doon wër te su sañoon mu daal di ñëw ci kër gi
mu ñëw ci këram doon ki nga xam ne moom mooy soxnaam ndax moom xam na ne day moom jigéen ju mel ne moom Aminata mii gisu ko fenn te it gëm na ne moom du jigéen joo xam ne day yomb wala day taxawaalu te dafa daldi bëgg nit koo xam ne day sellal di jaamu yàlla mel ni mu war a mel fexe ba convaincre ki nga xam ne moom mooy Aminata ngir mu ñëw ci këram daldi koy sëyal waaye nag Aminata nanguloon ko loolu xamal ko ne ko man mii tamit day su ma la waxee dëgg góor gu baax goo xam ne dana nangoo muñalaate doon góoru jullit nangoo doon koo xam ne day jaamu yàlla te comprendre jigéen moom laa bëggoon te yow day lii nga wax dal na sama xel man de dinaa la sëyal te duma xool li nga am ak li nga amul waaye tamit dinaa la muñal ba tax na ñu wax seen kàddu yooyu ba kii di Aminata dugg ci ki nga xam ne moom mooy maar waaye maar takk na Aminata andi ko ci kër gi ñoom ñaar ñu nekk ci seen dund gu neex ndax maar jamono ji jàpp na ne jigéen ji mu doon xalaat ngir am ko fi mu ne am na ko ndax kii taar bi ko yàlla defal li mu xalaatoon mooy kii du ko rëcc benn yoon te comme fexe na ba def ay pexeem ba jot ci moo tax jamono bi mu koy doog a takk ñoom ñaar ñu ànd nekk ci seen seetu gu neex maar bëgg ko lool waaye tamit kii di Aminata moom tamit bëgg maar lool Aminata daka daan wax man dey góor gi ma yàgg bëgg ak qualité yi ma bëgg ci góor yépp gis naa ko ci yow waaye maar tamit daka daan xamal ne ko ma ne jigéen ji ma yàgg wër ak di ko yàgg bëgg dey moom mooy yow fu nekk ànd nañ fa dund nañ seen dund gu neex waaye nag jamono di dem àdduna di dem ba mu yàgg maar tàmbali xam ne soxna si mu takk li mu bëggoon lépp am na ko ci moom te fim ne yàgg na fi li muy def mooy xoolaat ca la mu nekkoon muy jigéen ña nga xam ne daf daan féexal ci ñoom xolam muy wéy di ànd ak ñoom ndax bu dee kii lépp li mu bëggoon ci moom fim ne nii am na ko waaye nag lépp loo xam ne moom la daan def ci nëbbatu la koy def waaye dem nañ ba am benn jamono Aminata xamal maar ne ko man dey dama bëggoon a dem sama kër yaay seeti ji sama yaay waaye bi mu ko waxee maar dafa daldi kontaan ci loolu bég ci loolu ndax xam na ne su Aminata demee li mu bëgg ci kër gi ak lim fi bëgg a nekkee dina ko daldi mën a def ba taxoon na mu sawar ci bàyyi ko mu dem ngir mu mën a nekk ci biir kër gi toj ko def lu ko neex maar ne ko waaw loolu moom baax na ci lool ndax comme danga gëjoon ci sa yaay fi mu ne nii nga dem fa seeti ko dina ci am solo daldi bàyyi Aminata mu dem waaye nag bi Aminata demee maar xam ne fi mu ne am na li mu bëggoon mu daldi kontaan ci loolu mu daldi indi jigéen ci kër gi ngir mu nekk fa ak moom daldi yendu ak moom waaye nag ñoom ñaar ñu nekk ci lu leen neex nekk nañ ci lu leen neex daanaka suba bi ba ci ngoon gi Aminata ñibbisi na waaye nag bi muy ñëw moom yëgluwul benn yoon ba ñëw ci kër gi bi mu ñëwee ba dugg ci biir kër gi waaye nag déggul benn bruit ci biir kër gi fekk ne booba maar mi ngi ci biir néeg bi ak beneen jigéen boo xam ne daf cee daldi nekk ak moom ñu nekk ci lu leen neex mu ñëw ba taxaw ci bunt bi fekk dafa delloo woon bunt bi noonu rekk ndax jàppul woon ne kii di Aminata dina daldi ñëw heure bi benn yoon waaye bi Aminata ubbee bunt bi rekk daldi dugg
fekk maar ak jigéen ñu nekk ci biir néeg bi nekk ci lu leen neex waaye maar dafa yam ci moom rek daa di tiit moom ak ndaw si mu nekkaloon waaye Aminata daa di génnaat néeg bi waxu ko dara. maar jàpp na ne Aminata dafa daal di génn ngir wuti dara ngir ñëw dóor ko wala mu jam ko ndax jàpp na ne lii daal Aminata du ko mën a maîtriser wala mu muñ ko. Aminata génn dem ca saal ba toog fa waaye maar toog na toog gisul Aminata def benn effort wala mu duggaat ci néeg bi mu daal di ànd ak ndaw si daat koy génne kër gi mu dem mu ñëw ci Aminata ci saal bi daal di toog waaye Aminata waxu ko dara ba tey jii nii mu continuer diiru guddi gi yépp mu nekk ak Aminata taxul Aminata wax ko dara waaye loolu nag jaaxal na ko lool te di def na ko kaa ci bopp bi. Aminata nag xalaatoon na ne man dama daldi war a gàddu samay bagage dem ndax góor gi ma jàppoon ne moo doon góor gi gën tey jii nii war na ma ndaxte day ba muy ñëw sama kër di ma takk si wanuma woon melokaan wii waaye mu daldi tànn ne man daal naa toog rek te jéggal ko xam ne njuumte la te xëy na sax yàlla sunu borom mën naa jaare ci lii daldi koy soppi. waaye ay fan maar mi ngi ci kër gi waaye mënta wax ak Aminata mënta def ak moom lenn ba benn jamono ñoom ñaar ñu daldi tëdd ci guddi gi bi ñu tëddee nag kii di maar ne Aminata waaw yow dey man am na lu ma defoon fan yi waaye boobaak tey maa ngi diglu nga wax ma ci dara dama bëgg nag nga wax ma ci dara ndax yen bi ma yenoon ma man koo daldi yenniku. Aminata ne ko comme yow loolu sa jikko la te man dey mënuma la cee jële moo tax bi ma duggee ba gis la booba laa xalaat ne lii moom sa jikko la danga ma nëbboon sa bopp waaye comme sëy naa ak yow naa muñ te yàlla tax rek waaye day na nga xam ne day wor nga ma ndaxte jigéen ju toog fa mu war a toog nga takk waaye jàppoon naa ne góor gu mel na nga war a mel la daat ko koy wax ci waxiin wu sedd daan ne ko waaye nag duma la ci topp dara dinaa ko muñ te yàlla tax saa yoo xam ne yàlla sunu borom dogal na mu war laa gindi dina la daldi gindi waaye su fekkente ne dama ñëw fekk la fii nga nekk ak moom may xuloog yow mën naa yokk coow li te mën naa tax nga gën a nekk ci li nga bëgg a nekk te bu boobaa duma ci man dara moo tax ma ne naa doyloo yàlla rek te daldi muñ lii. waaye maar daldi yéemu ci wax ji nga xam ne moom la ko Aminata wax mu jële ko kaw lool mu xamal Aminata daan ne ko yow dey tey jii nii bett nga ma ci sa wax lool ndaxte day jàppoon naa ne di nga dem wala nga def ma loo xam ne di nga noppi di ko réccu waaye nii nga def tey day yar nga ma ci àdduna te man de su ma la nëbbul dama laaj fas yéene woon a takk ba ma la takkee su ma nekkee ak yow ba doyal bàyyi la nga dem waaye tey jii day dinaa la jàpp xam ne góor gu baax nga xam ne jigéen ju baax nga waaye na nga xam ne day man mii tamit lépp lu ma nekkoon ci ak mbon ak ndëngate na nga xam ne bis ni ki tey jii bàyyi naa ko ba fàwwu dootuma ko def dootuma ci jëm ndaxte day dóor nga ma yat woo xam ne tey jii nii man moo gënoon fuuf ngay xuloo ak man ak di xeex ak man te lii day moo gën a metti ci man nga dóor ma téeméeri yar wala nga dóor ma junni yar wala nga saaga ma ay yooni yoon ba tax na ci loolu la kii di maar daldi jaare soppaliku doon góor goo xam ne góor gu gën la lépp lu muy def ak lu mën a doon mook Aminata dun ci réeroo benn yoon ba tax na maar ne ko yow dey sa mbaax ak sa melokaan tax na dootuma la weccee kenn ci àdduna waaye maar soppiku na lépp lu du ndëngate ak lu mu nekkoon ak wor yu mu laloon ci suuf ak lépp mu teg ko ci suuf
waaye nag li ko soppi mooy kàddu jigéen gu sedd gi. lii liñ ci mën a jànge mooy mer soo ko defee wala nga gis loo xam ne war nga koo mën a daldi faj wala nga kaas ko ci saase mën nga koo def, waaye la nga bëggoon mu jariñ ko mën naa daldi bañ a jariñ dara. lii nag day méngoog li ñuy wax naan bari na mbir yoo xam ne noppi mooy doon tontoom. te léeg-léeg nit def la loo xam ne di séentu nga defante ak moom defin woo xam ne waaye nga daldi ne naa noppi rek ne patt. sa noppi googu mën naa saafara lu bari ba mën naa jaare ca kooke su fekkoon nar na lu bon ci yow wala leneen, yàlla jaare ko ca daldi koy soppi. kon lii nit ku nekk war na cee jànge jikko yu baax. léeg-léeg nga jekku lool ak kum mën a doon, waaye nga daldi ne xaaral ma féetewoo baale googu mën naa daldi jaare defar mbir yépp. ma di la laaj yow mi nga xam ne yaay jigéen it tey seetaan vidéo bi, ndax su fekkonte ne dangaa nekk palaasu Aminata bii nan ngay doxalee ci mbir mi? maa ngi lay laaj nga jox ma sa commentaire ci suuf ba xam di nga mën a dékku mbir mi wala déet. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tëx te na tëx ndax tax mu fax dox ba nax baa ñépp dégg na ma.